Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh barke mam jara bu sogey di sama yayi barke ba musa bujang di suma papa ñi ngi sante ñep di gërem ñep di am bekté del su wat fi taxaw wax lu jublu ci mbiri combat bi nga xamné jublu nañ ci dimanche inshallah bu nexe yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci la gaay di bori mbori nak ñu sétane et seni préparé ñu sétane seni open the press yu ndon def mu metti won lol pour simbori et rawatina modulo et bu mu woté gis ngeen nit ñu fa téw waaw et façon yi nak et dañuy waxtan rek ndax amna ci vidéo yu nga xamné ni man ko génné won di su doon wax fekkene mbori suma gis su fekkene mbori amnañ façon yi bes bu ton ni rawatina muy modou wala ballagay wala yenen mbor ndax té dayo bi amna doole trop dañu wara def ring bu nga xamné ni si digi et fu gaay di defé sen open the press bi fa lañ koy defé su ko defé dafa yombal lu bari waaw waye gis nañ ñu mu jafé won lool be modou pour mu genn wara mëna tous wara mëna saf wonté supporterami mu jafé won lool ngir mom pour mu def ko waaw ndax yoyu nonu yu bari mëna sé xew mbor bi sax mëna sé jëlé lénen ak lénen wala ñu fa nékkon waaw ñu genn ko jagar rek su boba da ngay xamné da fay gëna yomb pour ñëpp waaw xol nañ modou nak luñ gis ci modou doy nañ ndegem sportif buñ ni luñ gis ci modou doy nañ so ñuy ci ballagayit buñ woté ni ñu ñow wuy ci fofu fess del waaw ballagay indi forme bu nga xamné ni man dé mako gissé bekk na waaw ballagay tous na fa ballagay box na fa ballagay yëngatu na fa ballagay mu ngi mom bopam jamono bi ni waaw jamono bi mom su fekke ne wax deug rek motax ballagay liggey na te ballagay mom na bopam jamono bi ni waaw mom na bopam so dege mané mom na bopam ndax antal na yaramam te mun na def ci yaramam lu bari parce que soko gisse rek ni nga xamné ballagay ni deugal liggey na waaw damay deugal nit ñu ne ñaaral ñu ne modou magana waye buñu wéré mbir ne fu modou maggé rek ballagay maggé na fa parce que ñom ñaar ay morom lay motax kaddu bobu nonu man duma ci d'accord ne modou légui magana ci ban façon yi magan mag lañuy wax su fekké ne dañ na modou légui maxamam yokuna burem yokuna dolem yokuna sañ sañam yokuna lolou mun na sé d'accord parce que jamono bu gaay boré ak légui lu bari yokuna ci modou waaw lolou suñ ko waxé mun na d'accord né waaw modou mom wax deug né yalla xarañam yokuna muna burem yokuna muna xéxam yokuna dolem yokuna xam xamam yokuna lolou mun na sé d'accord waye né modou magana xalé la won magana fu modou maggé ballagay maggé fa ndax ay morom lay rawanté wuñ dara wa so ñu ci wali ballagay mom ci bopam ku ko xolon jamono belen passé ak yele passé nga xol ballagay légui num tol num mel ni nga xamné ballagay liggéey na waaw ballagay nak so ñuy ci mom lu ballagay def dafa jafé lol pour mbor def ko ku dul mbor sax nga ennu poids bu nga xamné ni ku la gissane rek daf naan na ki poids am bi dafa bari ballagay wañi poids bobu noon mo lay wonné ballagay liggéey na mo lay wonné la ballagay deug liggéey na parce que wañi poids du lu yomba dedet wañi poids nekune dafa yomba nekune ku nekk mo meuna wañi poids am
kon balla ngay su wagne poayam bi am forme bu mu am ni ha balla ngay gatch nga la ma lañ koy wax waaw ne balla ngay deug liggey te bu balla ngay simé ko bu balla ngay pecci bu balla ngay touché da ngay xamné balla ngay antal na yaramam te balla ngay mën na def lu bari ci yaramam wala mën na def lu ko neex ci yaramam jamono bu mu tollu ni modou yi non e so ñuy ci walu xex bi suñu gis e balla gay luñu koy wax mo nekkane e mu sorale lawul yu muy lawul mu sorale ko bu baax e lawul yu muy lawul nako solare e ndax modum muy borel e ken wérante wu ne modou ndanan la waye ken wérante wu ni ne balla gay ndanan la waye balla e dafa wara sourale lawul yu muy lawul daf ko wara sourale parce que lawul yu nit lu muy lawul dafa yomba pour nit duga sa poxatani te sulo agge sulo mbur agge fofu nonu e lu bari mun na se xacc parce que e so ñuy ci walé xex bi modou loxom bi mo gëna gaaw modou loxom mo gëna gaaw balla gossam bi gaaw na trop waye droit bi day téléphoner suy ñew waye goss bi baxna trop waaw gossam num koy sanné baxna lool waaw waye droit bi day téléphoner suy ñew waaw e go droit bu téléphoner suy ñew nak bu la lalé mom moy combat bi jeexna waaw e modou e luma koy am lu nga xamni ni amna pour wax ko modou ci walé xex bi modou na attaquer balla gay modou na xex ak balla gay waw modou na xex ak balla gay bala ñuy buri te yaakar na né dinañ xex way ci modou la modou na xex modou avantage am la pour mu xex mu indil balla gay xex wa mu indil balla gay xex mu duga genn sanni ko duga genn na indil balla gay lolu su indile balla gay lolu e mun na am lu bari way ndanan la bari ken wérante wut ne ndanan lay bari waw ken wérante wut lolu ne ndanan lay bari balla gay kuko xam ko ci bari waw kuko xam ko ci bari kon nak ñom ñaar yi nga xam ni ñu ngi woré boré dimanche ñuy ñaanal ñepp té di gërëm ñepp di santé ñepp yeen ñu nga xamné yeen ngi and ak mbori ñu defanté nankar rek xamné ben takku san la rek té ñu ko gaay di waxé ndam bi gennut Sénégal waaw ndam bi falay dess galay yu ñoo wax né di wako siwlat di wako nangam ak di wako nangam yalla yalla def jamm ci lepp bi nga xamné musiba du am ci ben mbor musiba du am ci kenn ku nga xamne ni moy dem setan yi yalla def ci jamm suñu borom subhanahu wa ta'ala mun nako man mbori dama len yereem sen supporter ndax te so gisee dom adama ñu and ak modulo nga gis dom adama yu and ak balla gay da nga nan yalla nak mom suñu borom subhanahu wa ta'ala moy me pa moy seet lu ko neex rek jebal ko jamam bi kon e yu bon yu ñu sey dega yalla bu ci lolu xew wa ndax bes bu nga xamne la e dañuy ñaanal mbori ñu bori ko ci jamm ñibi ci jamm man de suma amone luma gënal bu ndam dem bu ndam dik su boba xagna e ñu xoli leneen ndax dama yërem mbori yërem seen supporter motax may wax waaw ndax suma len xolé dama len di yërim luñ ennu dafa 10 ñom ñu woné ko woné wuñ ko yépp ku len xol da ngay xamné luñ ennu dafa 10 waaw luñ ennu mom dafa 10 wax deug luñ ennu dafa 10 ñaari mbore kat la ñaari mbor la ñaar ñu mëna boré la ñaar ñuy attaquer la modou day attaquer balla gay day attaquer waaw modou day attaquer balla gay day attaquer xex mom du ci ñak waaw mu ngi ni nak
gis nañ len xol ne ñom ñaar ñep ñu ngi amé forme bu rafet ma sha Allah way do mëna xam exacte lan la gaay indi ci biir fokk bi ci combat bi suñ simé ko et ni nga xamné diga wax deug et luñu gis ci biti ligéy nañ wa ñom ñaar yeb ligéy nañ wa ligéy nak mo leen may fuñu tollu wa ligéy mo leen yobbu fuñu tollu wa et mu walé xex bi rek betay ballagay souralel salawul yoy law waw moduna indil ballagay xex moduna indil ballagay xex fokk mu taxaw xol ko ndika xol la muy indi waw waye nako indil xex su ci bëggé am lu bari nako indil xex ballagay e luma lay ñaan mo nek ne soy attaquer ji modu nga baye xel bu baax nga baye xel attaquer bo attaquer de galan da nan nga bori kat nga xex kat nga way soy attaquer nga xol noy attaquer waw e nax bul dem di sanni sa loxo di door di sanni loxo bu nga xamne ni e xamulo fu muy joge yaakar naane ni nga sourale lool ni nga tek xex bi ci yoon tek bori bi ci yoon modou yit yaakar naane dina tek bori bi ci yoon tek xex bi ci yoon ñu ngi nuyu ñep di sante ñep di gërem ñep ne assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh jere ngeen yeb bam bam pa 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 that's it.